ki ba legi ñi ngi wër di ziar di xol ñi nga xamanteni ño nek ci walu lamb te nek ay champion confirmé di waxtaan ak ñom ci corité bi champion bi ñu set ci nga xamni ñi koy bëggé dañu bëri mu nek l'un des lutteurs les plus populaires de l'arène xalé yi koy bëggé bëri na mag ñi koy bëggé bëri na ñi nga xamni duñ ko bëgg te duñu ko gis bëri nañu ñi nga xamni bëgg nañu ko gis te gisunu ko itamit bëri na ñi son ndax mom di daj ay choona ndax mom bëri na ñoo ñu ñepp tay modu amna occasion pour waxtaan ak ñom balonté ak ñom ak ndax sa yi bëré amna ñi nga xamni duñu lek duñu nan ci fitna lañuy dëkk way ci ñakkar lañuy dëkk kon nak modu ñi ngi lay nuyu di la ziar di la bayyi nga wax ak wa aduna ak ñi lay sétal waaw d'abord mu alaykum salam rahmatullah ta'ala wa barakatuh seigne malik di la remercier ci occasion yi nga mo may pour mo balu ak d'abord may nuyu senegal aduna bi yépp di bal ñepp ak di balu ñepp ak comme ni nga waxe sank rek ñu mom ñu ñu yoreul ak bari na puisque da ngay beure ni ñi dej du nek ñi dañuy stressé ñu may tek ciona dal bari na ma ngi balu ñepp ak di bal ñepp ak di lay ñaanal yalla nañ yalla nangu suñu koor lepp luñ ci ñaan yalla nako yalla nangu yalla jéggal ñu suñu bakkar alors wax nañu ko corité lañu nek ci milieu lamb nga am ay adversaire yi nga xamni da ngay beure ak ñom amna ño jottu beurel amna ño wara beurel waye tamit ñepp ñi nga xamni dañuy nek ci bir lamb di yëngutu ci bir lamb amna lo warlo ak ñom ci walu balonté ak lu ne mel waaw parce que ñun ñoko sék wax dëgg ñoo sék liggéey bi xam mën na am sax ñuy am ak yo xamné yeguñ ko xam comme ñu wax ñoo ngi balu akhlu lamb yépp ak rawatina sama mbokk mbari ma ngi leen di balu ak bu baax baax di leen bal ak di leen ñaanal yalla nangu koor yi lepp luñ ci ñaan yalla yalla nako yalla nangu ku ci nekk sa carrière yalla nango def ba mu rafet xam nga genn ci ak jamm nekk ci leneen ma len balu ak ñepp ak akhlu lamb dal wa génération xalañ fokk nga bérel len balu ak parce que ñom lu nekk lañu dacc ci yow mais di dégg lu nekk également ndax yow mais téréwul ñu japp ndax ñom ñoo la bëgg mo xam génération xalañ la wala family xalañ family ñu nekk Gambie ak à travers le monde wa ñoon mom dama len koy wax chaque fois man awma sen fay parce que bama len amé ba légui wax dëgg sonuma fu mo mënul yegg ñong ma fay yegal fu sama lamine jotul ñong ko fay yobbu xam nga lu xew muy lu neex wala len lepp dañuy dem représenter mo xam nga lu fa war ñu def ko suma ginaaw ñoñu awma sen fay lima leen di ñaanal rek xam nga lepp lu ñu yene ci man yalla nako yalla motali te ñoomit sen bëgg bëgg yépp yalla nako yalla defal jay sayna mohammed awma sen fay wa génération xarañ wa xarañ family wa xarañ sans frontière képp kuy bëggé modlo dal fu mënta nekk ci aduna bi ma ngi lay ñaanal bu baax baax di la bal ak di la balu ak den wax nak ñu yokku ñaan yi ndax li ñu jëm amul nañu solo dekk ndoy kenn demul ñu dess ñom ñoo gëna son ñepp waaw dekk ndoy mom duma juk ci di len balu ak parce que dekk ak mbeur rek dafa metti façon nit ñu ne ngay gis bu événement ñewé kenn dootul am jamm xam ko nekk sa kër dang koy mujjé bokk ak nit ñi xam yow tay mom ñom la waron jitu sax balu ak ma ngi di balu ak bu baax baax dekk ndoy yépp sama dekk ndoy yépp ma ngi di balu ak parce que xamna ni ma ngi tek ciono ay événement combat bu amé duñu am jamm wax deug ma ngi di balu ak bu baax baax xam mo muy dekk ndoy yu baax tamit man fi la juddo yag fi xam mo musuma fi am ak kenn problème ma sha Allah ay dekk ndoy yu baax dal la am yalla na yalla defal jamm ñom ñepp dal alors ñu ñew ci koor gi nan nga ko dundé parce que jëm ci combat bu maga maga mag war ko wajal wara défoncer aux entraînements mais également war ko bolé jaamu yalla ndax talibé cheikh nga ñepp xam nañ ko lool nan lay démé may dégg sax ndeygey di la toñ wax ndax yaangi wor parce que lex yeek yépp duñ ki machallah alors est-ce que yaangi doon wor carrément di gérer également li nga xamné mom moy say entraînement wala damay sogo yew rek quoi mais wax dëgg ñun wor di entraîner tam nañ ko dal dañuy def rek avant ndogu mom bu léger lañu dur quoi bu ndogo paré nak xam dem dor bu xawa deuguer touti comme dañ nek ci préparation won préparation sax ben rek lañu def en après ndogu mais comme dañ nek ci préparation mom xam mu ñu bayyi dara avant ndogu di nga dem def bu sew rek après ndogu xam nga dem dor bu xawa deuguer touti quoi metti na mais xam lu mën ta ñak la comme wër bi mom dañ né wëru promo la lu way doon def lu way jappon ko bayyi pour am ci bonus yi dal mais dileen ñaan rek yàlla na yàlla motul yéen yépp incha allah ba yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci combat bi soxna si amel nga ko àq momit de waaw maa ngi koy balu àq ak ay parents muy yaayam ak papam
xam nga ay goro yu bax ma sha Allah xam nga ma ngi ñaanal bu baax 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 xam nga ñoomit yalla katanal len ba yalla mo teeda suñu yene ci ñom ndox deug ñom ñoomit suma ay parents lañ xam nga sama papa suma yaay la jappé ay parents parce que ñu mu bëgg lañ xam nga ñoo may jappalé bu baax baax ñom tamit dal waaw sohna si momit diko bal ak ha parce que ha metti na trop parce que diga deg lu ne diga daj du nek mais tamit mom la vie non la dara yomul yalla baana.